mbooloo mi fi teew yëpp waaye di jiital ci nuyoo bi sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Xaadim Awa Ba xam naa wax ji kàddu yu gàtt lay doon ndax Cheikh Bara mi ma yónni daf ne ma fee ma la yónni na la wóor ne jaam la bu yónnee ci ab sangam doom la ju yónnee ci baayam waaye taalibee la bu yónnee ci ab sëriñam li tax muy jaam bu yónnee ci ab sangam Cheikh Bara ne buñ takkoon ak buum ci baatam daal di koy bàyyi ci mbeddi Ndakaaru yii nee na képp ku sant Mbàkke di boo ñëwee sañ nga koo for waaye boo ñëwee ba tiim buum gi siggi muy Serigne Bara ne di nga ne kii kat nan ko fi bàyyi ndax cërub Serigne Bara nee te kii nga xamante ne nii moo tax mu tey yónnee fii nee na daf ko wóor ne tey boo doon wër Serigne Bara ba dugg ci moom boo génnee di nga jàkkaarloog Serigne Bara ndax tey ji ku duggoon ci ay tànkam di nga daanu ci suuf boo nee sigget Serigne Bara dina jàkkaarloo ne la maa ko daan ndax yow ku dugg ci yow danaa ko daan ndax olof dafay wax ni solo ay yére yi warum réew te penc moo dem ñëpp tàccu ne yaa rafet ku ci toppandoo aw naaru góor juum waaye ku la ne jàkk xam ne Serigne Bara moo la teg loxo kon Serigne Bara nee na kaddu yi du gudd du def dara nee na teraanga ji mu yónnee kit mi ngi koy jaarale ci loxol Serigne Abdourahmane Mbacke mais nga xamante ni sarak la nee na mi ngi koy joxe ci aw turam nee na mi ngi koy joxe ci lépp rek mi ngi koy jaarale ci moom kon kaddu yi mën naa bañ a gudd teraanga la joo xamante ne nii ki la war a war tukki bu la yóbbee bu la ki la war a war tukki bu la abbee ak teg noppal na la moo tax mu jënd nag wi nekk ci biti def ko ci oto mi ngi ci biti daal di ne nan ko jox Serigne Bassirou mu doon loo xamante ne sans barkeelu la ci bis bi Serigne Bara neen daal mi ngi lay xamal ne la bis bi nga xamante ni nekk na ci ay xat nee na ku nekk ci ay xat-xat di nga xàmmee ñaar di nga xàmmee ku la xoj xàmmee ki la xit li xàmmee ki la may nga naan waaye nee na bi mu génnee ci xat-xat yi xàmmee na ki ko xit li xàmmee na ki ko may mu naan te yow xet li nga ko may nga ko mu naan comme mi ngi feddli ak doomam ci yow mi ngi feddli ak taalubeem ci yow mi ngi feddli ak njaamam ci yow nga doon ab sangam ndax moom mënut a ñàkk guy mbind waaw ndax Serigne Cheikhouna mi ne mat na ci seede ndax moom mii nga daan jot jamono ju mu nekkee ci xat-xat yi kon kaddu yi moom mën naa bañ a gudd ñu ngi nuyu communicateurs yi fi nekk ñëpp ndax ñoom ñoo bokk Serigne Bara te ëppale wuñ ko ci taxawaayam gis nañ ko bu baax a baax a baax ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko sant ni mu def Serigne Abdourahmane mii ci ni mu def Serigne Abdourahmane Mbacke mii ak ni mu ko jàppe kon Modou boo demee nga santal ñu ko kon moo jëg Serigne bi nee na boo demee nga santal ko Serigne Bara Ndiaye nanu may teraanga ji nga xam ne mooy teraangay Serigne Bara Ndiaye def gis teraangay Serigne Bara Ndiaye def gis ma ñëw nii ñu koy won Serigne Bassirou Mbacke xaali aw ba gaynde Bara teraangay Serigne Bara Ndiaye def gis moo nekk nii ana Serigne Modou Dieng ñëwal Modou jërëjëf waaw kay da ngay taxaw ci wet gi waxoon na waaye day taxaw nii xool ko wuyul Modou jërëjëf sama xol seet na boo demee neel Bara bëgg naa kontaan naa lii mu def sëñ Bara tax sëñ Bara dana ko fayal boppam alhamdulilah ok ku xam sëñ Mun Njaay Jaara baayam xam ne nii rek la mën a doxal ban moo des baayam léppam sëñ Bara la